yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. basuma mbare guddi na mais du ma tëdd te ñëw ma jàkkaarloo yéen ndax question yi bëri na wax jaa ngi mel ne tulleeg mal ne te li may wax rek je n'aime pas me répéter tey kenn warul nelaw war nañ jëli waaj chrono bi déclenché nañ ko sànq à 20 heures ndax am na réunion de sécurité bu mag bu am maa xam Diallo amul woon fitu jël décision suba ni juge Mamadou Seck amul woon fitu jël décision mais réunion de sécurité lañ def jox leen ay garantie te nim leen ko waxee woon keroog nervi amul nervi dootul rey mais y a des forces occultes participation boobu nag ñoom Alassane Ouattara def participation boobu ñoom Umbaalo def moo tax ñun ñu tëj frontière Guinée depuis démb xale Casamance bii pas ñun fa lañ déporté xeex bi umpak ndax dañu comprendre xeex bi fu mu toll pour bañ ñëli dugg si stratégie xam nga dañ ne seen suñu sama man suñu moo ma gënal moo tax stratégie Akhenaton déglu naa ko sànq si benn live benn boy moom ko envoyé mu joxe ay stratégie suivre leen boobu su ma sañoon ngeen topp boobu waaw c'est parce que man samay boy ñu ngi ci terrain bi mais sincèrement stratégie Akhenaton c'est le général lu mu leen wax mooy dëgg ñit da ngay gëm sa bopp gëm xeex tool nañ foo xam ne réunion bi moo laa laalu ko moo tax ma def live bu moo laa laaloon réunion bi ma def live affaire Sonko bi moo laa laal na ko kon foofu tam dem leen déglu moo laa parce que tam mënutoñu tam ku répété keneen répété te ñun ñëpp saa ñu bokkandoo lu ñuy yëg soyez logique et très professionnel combat lañ nekk nii amatuñ temps wu xaar amatuñ temps wu calculer Juan Branco dugg si na mais ñan ñoo ko gunge ay policiers tubaab yu weex taal ngeen bëgg ne dañ koy arrêté fu ñu koy arrêté yéen tam da ngeen xam lu fi dugal Juan Branco fan yële passé ne woon naa leen génne leen coow après le 3 bi CPI yónnee na mais laaj leen ñan ñoo ànd ak Juan Branco ñëw lan moo tax kenn sañu laal Juan Branco déedéet duñ ko laal moo laa wax na leen ko de dafa ànd ak waa CPI ñëw donc on passe dem leen déglul ma moo laa ngir yàlla même boo leen ciy déglu reçu ndaw yooyu wala kaay soog man léegi répétition bi parce que tam boo yaa ma ne gannaaw del suivre parce que gars yi dafa mel ne dañuy déglu si yow déedéet déglu ñu si man de déedéet nay leer de déglu ñu si man dañ leen di jox comme li mu leen wax dialogue jaww ji dialogue triangulaire la ñun ñëpp di amee renseignement mais man saa yi damay participer parce que ku nekk sa fonction la kon job bi dañ ko bokkoo lu ma leen waxoon match de football la Sonko nag boo leen gisee mu ne leen depuis vendredi dafa woor jeudi woor vendredi ñu andil ko lekk ñu ne ñoom lekk du fa dugg sànq tour boo koy wax di feeñ mais Paul Gomis mun na ma seede moom mu ngi fii activiste la bi may jot inf bi maax moom ma toog gars yi am na seeni affaire ay togg yoo xam ne yéen tribunal yéen avocat Ousmane Sonko yi laay waxal Sonko na la xiif rey tribunal lu ñu la mënti jox Marème Faye Sall moo la ko yónnee su du woon li ma bañ siiwal ki ma ko wax ma partagé message bi ñëpp mais man duma genre boobu sama dara du dugg si panel Marème Faye mu ngi nekk di togg moom mooy yónnee nii ay togg yu jëm ci Ousmane Sonko yéen Rebeuss commencé leen calculer seen bopp
togg yi dina commencé dugg si